subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi ñu seetaan ci seen qanaat Ndiassane TV ñu ngi leen di nuyu ci turu baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen dalal ci ëtt bii di Ndiassane al Mahrouz di leen nuyu ci turu xalifatul am di tariqati al qadriya di fadilati Cheikh al Bekkay ibn Cheikh al Bekkay ibn Cheikh Abi Mouhamed ibn Cheikh Abi Naamat al Kunti mi xalifatul am di tariqati al qadriya di leen dalal tey ci 137e édition wu gàmmu Ndiassane rahmatullahi alayhi Cheikh Abi Mouhamed al Kunti mi nga xam ni moo ko sampoon bàyyi ko fi tey nag ñuy dalal kenn ci jàmbaaram muy Cheikh bu Diop tabarakallahu buñ ko tuddee rek xel dem ci moom ci lu gàtt rek ñu di ko dalal gannaaw bi nga xamee ni day présenté wu présentation bu dul présentation ndax ñëpp a ko xam di ñu xamal gàmmu gi nga xam ni mooy 137e édition mu doon événement boo xam ni dafay am ci contexte bu particulier ñëpp xam nañ li xew ci réew mi te lëmbe jamono nan la ñuy dundee ak nan la ñuy doxale ak naka la ñuy organiser gàmmu Ndiassaanu ren gi ak ban woote la ciy woote Cheikh bu Diop tafaddal mashkura أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين وجاذب أزمة الأسرار المحققين بجذبات القرب والتمكين اللهم صل على من لا تتناهى مفاخره ومزاياه الذي إذا تكلم روي كالنور يخرج من بين ثناياه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا محمد ابن شخص البكاي الكنتي سيدي حمزة ñu ngi lay nuyu di la fay nuyoo di ubbi ko sunu nuyoo kii sunu kilifa ñun ñëpp di Cheikh Sidi Ahmadul Bekkay ibnu Cheikh al Bekkay ibnu Cheikh Abou Mouhamed ibnu Cheikh al Bunaama mi xalifatul am li tariqati al qadiriyati al bekkayati al bunaamiya di la nuyu ci turam di la nuyu ci turu rakkam yëpp di la nuyu ci turu njabootu Cheikh Abou Mouhamed di la nuyu ci turu njabootu maam Cheikh Bunaama gépp di la nuyu ci turu ahlul kuntiyu xam naa tey dina ma diis jàkkaarloog sa sëriñ muy laaj ngay tontu waaye ñu fas yéene yaru di tëbb ci moom rek mën a génne lu ñuy jox nit ñi maa ngi jàkkaarloog Seydi Hamza wuldu Cheikh Al Muxtaar wuldu Cheikh Abou Mouhamed al Maaruf bi Baye bu di la déglu ci laaj ak tontu ci luñ ci xam ci sa barke maam. mu mel ni gàmmu ren bi dafa tombé ak contexte bu doy waar muy pandémie ñëpp xam ni lëmbe na jamono waaye terewul cheikh bi woote na mbooloo mi tam bàyyi ko fu ne min kulli fajjin amiqin bàyyi ko fu ne di ñëw te ku ñëw fàtte ni tawat am na ci réew mi fàtte ni jafe-jafe am na ci réew mi loolu ban jàngat nga ci am ak lan la lay doll ci njàngale Cheikh Abou Mouhamed Kunta nga ma am doole l'islam dara du mel ni moom ba dinay tukki lu mës a baax nu baaxe ni l'islam amul te dootul am ndax ci ki gën leen ko wàcce muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ña ko jiitu woon sax moom lañ daan doxal dañ koo téyeloon mu ñëw mottali sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ngëm dafa am doole moo tax nit ñi lu mën a xew dinañ ko xuus waaye nag ci kaw sàmmoonteeg li yoon wax kër gi dañu leen a yar ci yar boo xamante ni tënkuñu leen dañ leen a niteel danoo ubbi seenum xel ci ñu dégg jamono suñu sëriñ waxoon na ko bu yàgg ñaanoon yàlla mu muccal ñu ci lépp luy musiba ak balaa Cheikh Al Muxtaar waxoon na rabbi bil mustafa xina kulla suin min jamiil balaayi wal balwaayi mu am nag ñoo xamante ni ñoom la ñu sas loola muy waa kër docteur la nga xamante ni digal nañ ñu ko dañ ciy sax waaye nag sunu ngëm toujours day gën di dëgër ab jaam dafay nekk baynal xawfi war rajaa ki sañ ci dëkk bi loolu la ko sañcee ci ragal yàlla bu wér waaye nag yaakaar ko bu wér ginnaaw ba nu ragalee sunu boroom ginnaaw bi suñuy xel ubbi ko alquran waxul ak ko amul xel jëm ni waa kër docteur ñooy ñi yàlla xamal feebar lañ ñu cay digal ñu sàmmoonteeg moom sunu ngëm daa tax fu ne ñu mën faa àgg nag loolu tax dogu googu nit ñi nanu daan ñëwee gis nga ni ren lañu ëpp
waaye bu nuy ñëwit seen yar ndax yar moo gën lépp yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni yàlla ma yar rafetal na sama yar adabani rabbi fa ahsana taadibi ay adabani rabbi fa adibtu boo ci wax baax na waaye sallallahu alayhi wa sallam yar booba nga xamante ni moom la amoon moom la borom Ndiassane doon ne ci moom yar ci ay taalib même ba nga xamante ni bu ñu leen joxee ndigal duñ ko moy ñi ngi sàmmonteeg li waa kër docteur wax looloo tax bu nu ñëwee dañuy sàmmonte ak mesure barrières yi ci contexte boobu la ñu xuus pour fas yéene cee gàmm macha allah mel ni li arab yi naan ida qaala alqaddaami fa saddiquha fa inna al qawla maa qaala qaddaami wax daal bu dee bàyyikoo na ci ku mel ne qaddaami te ñun suñu qaddaami mooy Cheikh Bou Diop na ngeen ko dëggal te xam ne la mu wax loolu rek mooy dëgg fa tabarakallahu ànd na ak xekkam ànd na aussi ak pédagogie leeral gi tam tabarakallahu dugg na ci noppi taalibe yi bu baax beneen question rek mooy Cheikh bu dafay gàmmu ren ni nga ko waxee lañ koy defee mooy respecter mesure barrières yi ñu bëggoon a xam ndax Cheikh bu dafay gàmmoo këram fa tabarakallahu wala dafay delluwaat kër way juram fa mu daan gàmmoo lay gàmmoo loolu itam bokki taalibe yi koy laaj bari na bëggoon ci leeral ayca ñu ngi leen ci laye biir di leen ko leeralal it di leen wax ni Cheikh Bou Diop bu ko bëggoon a defee këram sax ngoram du ko may dafay delloo buum ca booy ba dafay delloo wattu ca ndaa la ngir ci way juram la doon ne lii muy def adam mu dasaas deret dafay rogalaat ci sama way jur laa doon ne lii te way wi mooy sama tool ba nag mooy kër Cheikh Papa Diop benn bindkat waxoon na le chant mon chant nga dégg ci ni day doon chant avec CHANT ak CHAMP way wi la wax ni mooy toolam te tool ba nu koy béyee nag mooy kër Cheikh Papa Diop ndax moom bu nu jurul woon du nu nekk bay def lii kon nag bu génnee àddina ñu am ndigalu dem ca bërëb ba ñuy wax dama rusa wax sama kër ngir dëkku borom Ndiassane du tee foofa la nu koy sampoon foofu la nu koy delloo ñépp nañu ma fa fekk ñu sàmmante ak mesure barrières yi te nu xam ni gannaaw bu nu sàmmante ak mesure barrières yi nag kenn du am gan di ko ñooru ku ñëw des na la tatagal des na la teral des na la dalal ñu xam ni rek dafa am ci contexte bu ñu ko def kenn ku ci nekk ñëwaaleel na loolu ki ngeen di fekk si xam na loolu ñu jàppante nag te bokk gëm yàlla te wóolu ko ñaan yàlla bu nu fi jógee rek mu jeex takk ci barke borom Ndiassane. macha allah Cheikh Bou kon ñoo ko déggandoo na mu ko waxee lay amee incha allahu rabbi kon ñi ngi ciy jox ñëpp rendez-vous di tëjee nag ci lii nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw. di la ci déglu aussi sa message muy jaayante ak borom Ndiassane mel ni Cheikh Mohamed Kunta dama wax ni jaayante bi dafa doon delloo njukkal ndax daf ñoo defal lu ne njaboot gi daal di daje nag wut ndigal ci xalifatul am di tariqatil qadriya mu joxe ci ndigal ni nañ taxawal jaayante ak borom Ndiassane Cheikh Mohamed bu ñu delloo tuuti ci ginnaaw Ndiassane mi ngi bàyyi ko ca suuf suñuy wax Misra ndax yonti yàlla Yuusuf kenn umpalewul ni bi nga xamee ni banu Israël tàmbale nañ di tumuranke dafa abbu suuf suñuy wax Ndiassane mu daal di leen fa yóbbu dalal leen fa ci gàttal rek bi nga xamee ni Ramsès II ñëw na ci la leen jëleewaat foofu Misra parce que xam na ni ñi ngi koy commencé di xatal waaye mu delloowaat leen Palestine sabab bi du woon dara ndax suuf soosu dafa naatoon loolu rek la fa yoon ci yàlla Yuusuf sabab lu woon pour yóbbu leen fa Ndiassane Cheikh Bou Kounta sanc ko ku ne gis na naataange gi nga xam ne moo fi nekkoon démb ak bërki démb Cheikh Bou way na ci lu bari léegi naataange googu nag defe naa ni moom moo ñu jox xikam ba ñu bëgg koo delloo siwaat awale ko nag ci jaayante ak borom Ndiassane ñu la ciy laaj Cheikh Bou lan moo ci gis-gisam ak yëg-yëgam ak wooteem. barke du réer barke du toxu fekk ñooñ bërëb ba soppeeku wunu tur wi ahankay ñëw na boo demee ci kutubul muqaddasa di nga ca fekk tur wi lu baree bari wallaay naat lay firi barke lay firi borom Ndiassane nag da di yoon ñu njukkalee ko lii ki la jox tur dellu jox la sant ngay dëkke gentam di lekk addiyam nga suul ko fàtte ko yàq goree di bi njëkk mooy moo doon rasulullahi ki fi nekk xalifaam moo ko fi wuutu di Cheikh al Bekkaay di ki nga xamante ni taawu borom Ndiassane bi mu génnee àddina moom mooy way juram mu ñëw tudd baayam ba pare ñëw nekk xalifa Cheikh bu Mouhamad ci jamonoom su fekkee indi na nu jaayante ak borom Ndiassane xel yi war naa dal
adadu wëlët la bàyyam toog ci xilaafa gi maam Cheikh al Bekkaay di 40 ans 40 nag nubuwa sax ci lay ñëwee yàlla ci lay yónnee ñu bare bari donte yonent yàlla Isa mën nañ ko serte bëgg a wax rek ci gàttal ni ñi ngi jaayante ak Cheikh al Bekkaay na jullit ya jaayante woon ak maamam rasulullahi ca ronu garab ga أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة بمو تودé jaayante la xel yi dal képp kuy taalibe Cheikh bu Mouhamad képp koo xamante ni seq nga ak moom it kóllëre ndax ñaanal nañu baree bari seen ñaan nangu nga ñëw ni ko man de dama bëggoon nag nga jox ma wird mu ni xam naa ni am na foo tënku nekkal ci li nga ne te ñu fasante kóllëre ñooña boo leen doon lim duñu jeex kon nag képp kuy taalibeem ak képp ku am ak moom kóllëre mbir maa ngi lii rek mooy jaayante bi juróomi téeméer la weer wu jot nga joxe ñaar téeméer ma ni waay borom Njaasaan jar na ay millions te kenn ku ci nekk da nga koy defee noo ko dul yëgee kon kay moo ñu ko yombalal kaay leen ngeen jaayante yéen ñi sopp borom Njaasaan kaay leen ngeen jaayante yéen taalibe borom Njaasaan yi defalu leen ko Cheikh bu Diop defalu leen ko Seydi Hamza yéen a ngi koy defal Cheikh bu Mouhamad wuldu Cheikh al Bunu Ama ki doonnu maamam rasulullahi ki nga xamante ni moo sagal tariqatul qadriya ki nga xamante ni sagu maam Cheikh Bunu Ama la ki nga xamante ni sagu Cheikh Sidil Muxtaaru Kuntiyu la ki nga xamante ni sagu Cheikh Seydi Abdou Qadir Jeylaani la ki nga xamante ni sagu ñi nga xamante ni ñoo jaar ci tariqatul qadriya yépp la ki nga xamante ni sagu maamam rasulullahi la kon nag jaayante ak borom Njaasaan macha allah barakallahu fiik cheikh bu wax yi am na solo jàngale bi li ci ëpp doole fa tabarakallahu mooy nañ ko dégg gannaaw biñ ko déggee itam nañ ko jëfee ndax itam lépp orientation la lépp tarbiya la lépp njàngale la fa tabarakallahu muy mel ni rek li ñu amoon si waxtu jeex na ñi ngi sant di gërëm di ñaan yàlla na yàlla dogal nu fekke ko at yu bëree bëri Cheikh bu Diop yàlla dëgëral sa taxawaay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah